السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen siyaare di jiital di nuyoo bi sang bi ñu fi fekk muy Cheikh Mouhamadou Lamine bi Cheikh Mouhamadou Moustapha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal ñu yàgg ko fa fekk sëriñ bi ñi fi daan ñëw rek ñoo fi ñëwaat ñu àndoon ak sa waajur bu tedd wax Cheikh Sidy Mokhtar ñu duppee woon leen ko liggéey ba tàmbale woon te moom mu joxoon ñu digal liggéey boobee di continuer ba tey jii te yow it nga fettaliwaat ko fa sa waajur ba tegoon sa tànkam rek nga ñëw teg ko fa daan nañu awaat leen foofa te nekk ca nga xam ne lépp lu sëñ bi bëggoon rek loolu laa bëgg mu bëggul bëgguma ko fu ngeen mën di nekk na ngeen xam ne li sëñ bi daan digle laay digle li muy tere laay tere loolee moo waral waa Dahïra safinatoul Aman turandooy Serigne Sidy Mokhtar yi ànd at mi yëpp fas yéene laa liggéeyal saa su ne di ci nekk rek te duñ ko mës a bàyyi mukk ba tere ñuy dem ba sax toujours rek heure bu ñu xëyee ci say ndigal la ñu xeeñtu say ndigal tamit ci lañu fas yéene dox yàlla dogal tamit daayira turandoo yi nekk bi di jàppalante ci seen biir di liggéey ngir yàlla ak jëm Serigne Touba ba lépp loo xam ne Serigne bi bëggoon na ko rek ñu nekk ca ba li nga xam ne bokk na ci liggéey bi te mësuñu ko fee wax muy kaamil bi nga xam ne amee la nañ ko sëñ Sidy Mokhtar bi fii dund sax ajjuma ba fii may waxee yow ni kaamil boobu sax ajjuma ñi ngi koy wàccee di ko jagleel sang bu tedd ba suñ borom yokk leeram bi taas ci barkeem kaamil boobu turandoo yi sasoon nañ ko ba ajjuma ji jot danañ jàng kaamil bi ñaanal ko sëñ Sidy Mokhtar nga ñaanal ñu loolee mu gën a dolleeku te gën a jëm kanam bu baax a baax ci njiital nag Serigne Cheikh Diop May mi nga xam ne moom la sëñ bi tegoon ci kanam ak gaa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam yëpp sëñ Cheikh Gadiaga ak sëñ Cheikh Ndiaye ñoom ñëpp ak turandoo yëpp daal xamal ne Mbàkke li nga bëgg rek ci la ñu xëy ci la ñu gont te duñ ci dellu ginnaaw mu ñi ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa bis bi nga xam ne tey jii moo ñu fi dajale di bis boo xam ne bisub sëñ Baara la li nga xam ne mooy coow li lépp ci réew mi waxoon nañ ne buñ ak jàkkaarloog yow nañ la ko jooy ndax sëñ Baara kat ku ne xam na ne faj aajo moo ci gën a gaaw te lu mu wax boromam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi te ku ne xamoon na ne balaa bu mas a jub bu demee rek bu fa jaare rek mu jàll kon ñi ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa sa barke bii Mbàkke balaa bi buñ fi jógee tey jii yàlla buñ ko gisati bu déwénee ñu waajaat nañ ko daan waaja te màggal seen jàmm loolee lañ ne woon nañ la ko jottali nga ñaanal turandoo yi tamit ba liñ am yéene liggéeyal ci kër sëñ bi ñu def ko niñ ko bëggee lott nañ ci lool nag waaye saa su ne rek ñi ngi bëgg ñi ngi daw ñi ngi dajale suñuy fukk ak suñuy juróom ngir daf sa bànneex rek Mbàkke boo ñu dégg ak boo ñu déggul yëpp loo bëgg rek ca lañ nekk loo bëggul nekku ca ñu dajale woon nag li nga xam ne néew na bari na sëñ Sidy Mbàkke mi nga xam ne moo jiite waaw sëñ Sidy Mbàkke mi nga xam ne sa doom la nee na moo ci njëkkoon a teg bosam kon tey teew na ci mbooloo mi kon lépp nag ñoom ñoo ko waroon a wax waaye ñun dañuy ay taalibe rek ñu jiital ñu ci kanam di ñu wax loo xañ na nag duñ mën a wax ndax buñ nekk ci sa kanam suñu làmmiñ day lott ba lu ci bari duñ ko mën a wax waaye nag ñuy jéggal saa su ne rek njuumte yi nga xam ne ñu ngi koy juum bëgg lu baax rek ak bëgg fu baax ak di ko xeeñtu ci kër sëñ Baara dong moo ñu tax a jóg moo waral njaboot gi ànd doon benn takk wenn say ngir ko séenaa la liggéeyal ci sa barke baay adde yi ñu dajaloon nag mi ngi nii ñu ne woon nañ la ko jox ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa nga ñaanal ñu nangul ñu ko te lépp lu ñuy fulit ñu am ko ci ba fas yéene laa liggéeyal ngir jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké wasalaamu aleykum wa rahmatullah téeméeri junni 500 000 sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu di leen siyaare yéen ñëpp nee na mi ngi leen di baalu àq te di leen baal àq nee na ñu baalante àq ci suñu biir ñun ñëpp nee na li ci des nag nee na cant ak ngërëm la rek nee na cant tamit ku jëf rek lañ koy wax nee na ngërëm ku àggale lañ koy wax nee na sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen nee na mi ngi dollee rafet njort bu baax nee na moom mi ngi dollee rafet njort bu baax nee na ndax suñ jataay bii nee na da koy fàttali lu bari nee na da ko xam Cheikh Sidy Mokhtar fonk ga wëllëre fonk ga ak bokk nee na bëgg nit ñi ak laabir ga loolu lépp
nee na kenn ku ci nekk nee na loolu la sa waajur xam ci moom seqoon koog moom ba tax tey jii nee na lii di firnde nee na kon jataay bii nee na am na njort ci ne nee na lu fi waay ñaan sa bu suñ borom def ko nee na ndax sikkuwul ne nee na Cheikh Sidi Mokhtar mi ngi suñ biir ak mbégteem nee na mbégteem nag mooy sunu yokkute nee na moo nuy jariñ nee na li ñu def itam nee na ndigalam la woon nee na ñu di ko dundal ba mu agsi fii nee na kon yàlla ñu ci yàlla jàppale ba mu weesu fii ndax nee na la mu bëggoon mooy booloo àndandoo nekk benn nee na daana ko wax lu bari nee na kon buñ dajee nii ut daayira turandoo nee na loolu dina dal xel lool bu dee digle dana gaaw a jàll nee na te lu ñuy tere gisagu ko ci nee na kon ñu gën a góorgóorlu bu baax nee na suñu turandoo wa day ku bëggoonub taalibe la te daa ko jëfe daa ko digle awoon ca yoon wa nee na ku laabir la daa ko def ci nit ñi ku tabe woon la itam nee na ku amoon jàmm la ku bëggoonal nit ñi jàmm la tamit kookee nag ku am ci moom ab cër wala muy sa bunt nee na war nañoo sant yàlla bu baax te góorgóorlu te roy ko fas ko yéenee jëfee nee na mi ngi ñaan sunu borom jàppale ñu kàttanal ñu ba nu mën a jëfe ndigal yi barkeb Serigne Touba aar ñu sàmm ñu ci barkeb Serigne Touba kon sëñ bi nee na ba déwénati alhamdulilah. nee na suñu àddi itam nee na nangul nañu ko alhamdulilah te nee na danañu ko defal ci liggéeyub sëriñ ba nee na suñu xel dal bu baax nee na ñu dollee góorgóorlu rek ci yar ak teggin jub ak jàpp suñu njàmbur nangoo liggéey te bañ a yàq jërë ngeen jëf parce que yàlla nañ fi yàq. amiin.